xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Binta Diallo di akub ancien présentatrice ci TFM ak RFM yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne élection locale yi nga xam ne moom la ñu war a daal di amal ci réewu Sénégal en 2027 que ne élection yooyee kenn du ko daal di amal ci réew mi si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Binta Diallo ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di lancé ay réformes jëmale ko ci justice su réewu Sénégal waaye tamit ne dafa lancé ay réformes jëmale ko ci division administrative yi nga xam ne moom la ñu war a daal di amalaat ci réewu Sénégal te ne lu leer ba am moom mooy que ne réforme yooyee buñ ko tàmbalee ci réewu Sénégal te ñu war koo door ci atum 2026 ne li ni mel mënuñ koo daal di jeexal ci atum 2027 donc ne lu leer ba am moom mooy que ne balaa ñoo xaajaat réewu Sénégal andiwaat yeneen région yu bees ne loole buñ ko nama tàmbalee ci atum 2026 lu mu dee dina daal di romb atum 2027 te ne tamit régime bu bees bi en même temps ñoo ngi préparé waale calendrier jëmale ko ci élection présidentielle 2029 ñu war a daal di amal ci réewu Sénégal donc ne lu leer ba am moom mooy que ne nguur gi dafa daal di déborder jëmale ko ci ay élection yu mu fi war a daal di amal waaye tamit jëmale ko ci ay réformes judiciaires yi nga xam ne dinañ daal di diire waaye tamit ne jëmale ko ci ay réformes ci division administrative yu ñu war a amalaat ci réewu Sénégal daal di xool ay régions yu bees donc ne lu leer ba am moom mooy que ne calendrier bi du may waa régime bu bees bi ñu daal di fiy tenir ay élections locales ci atum 2027 kàddu yu ni mel la kii di Binta Diallo di akub présentatrice bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom la daal di fësal daal di koy jëmale ci élection yu ñu nama daal di amal ci réewu Sénégal ci atum 2027. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.